بذكر الحكيم القريب مع النبي ولد عبد المطلب صلوات ربي وسلامه على أفضل خلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى كل من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi di leen baalu xaq di ñaan suma borom jéggal nu te yéen tam son seytaan. Insha Allah ci gàttal comme dañoo xaw a tardé sunu xutba tey ñu ko fas yéene jëmale ci mandarga yi ñu jub jamono ngir yow mi dund nga xam fi jamono toll ak yàqu-yàqu yi mu tasaaroo te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj ci lu bëree bëri bokk na ci junjom yooyee doon na wax ne buñ demee ba xam-xam tumuranke kon boo dem mën nga faa laajte faratee julli doo gis ko la tontu wala ñaar lay doon wala ñett na nga xam ne kon ñi ngi toll ci mujj jamono wala ñu dem ba jëmmi jamono suñu borom di fi bàyyi fokkat yi di jël ñu baax yi di jël borom xam-xam yi na ngeen xam ne yéen a ngi ci mujj jamono wala suñu borom jegeel jamono taqaarabu zaman buñ demee ba toll foofa nga xam ne tey jii lu xew fi gën a sori ci àddina bi lu xew Siin wala Amérique 3 minutes rek mën naa agsi ci sa téléphone mën naa agsi ci àddina bi yëpp ñëpp xam ne nii moo xew te boo ko doon dem da nga diire ay mbir yu takku ci yoon bi. buñ demee ba toll foofa xam leen ne yéen ci mujj jamono te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj yi mu joxe yëpp day mel ne àgg nañ ci. wala buñ demee ba li ñuy woowee zilzal te mooy suuf si di yëngu tabax yi di daan te loolu ñu ngi koy nemmeeku fu bari ci réew yi gën a développé ci àddina bi sax lañ koy dégg nga xam ne bu dee tabax rek ñoo dàq tabax ñëpp am nañ ci ay matériel yuñ ciy def ak xeriñ te teewul suuf si day yëngu seen tabax yi di daan nga xam ne du ñu xam lu waral loolu dañuy xam ne lu yëngu sa seen junjoon la woon te faaw mu am. bokk na ci izaalul barakati min az-zamaani bi sur'ati buñ demee ba barke amatut na ngeen xam ne yéen ci mujj jamono mbokk yi loolu nag mu gën a yaatu day mel ne suñu dund gi moom dund gu ñàkk barke la ndax suñu maam yi léeg-léeg dund nañ ba jógee fii 1 million bu mat mosuñ ko téye seen loxo te liñ taxawal ci àddina ay millions la wala sax ay milliards jamono jii nag da nga yor ay millions ci lu gaaw mu jeex ci say loxo. nga xam ne sa maam mu téye nga ba tàyyi lu mu mës a téye te mënoo réussir ci àddina bi loo xam ne réussir na loolu nag buñ ca àggee ni ngeen xam ne yéen a ngi ci mujjug jamono buñ demee ba jëmmi jamono yi tamit bi saasam nee na fan yi gaaw lool nga xam ne kooru daaw ñëpp ñu ngi koy fàttaliku te léegi tey koor gi ñëwaat nga xam ne sa soxla yi xaajulaa mat cim at waxtu malaat ci benn bis nga xam ne boo xëyee bis bi day gaaw lool ci yow ni jant di fenkee ak ni muy sowee benn lay doon ci yow yéen sa seen nee na bu ñu demee ba àgg foofu di ngeen xam ne yéen a ngi ci mujj jamono bokk na ci dem junjoon bu ñu demee nag ba kersa néew nga xam ne am kersa lu jafe la léegi bàkkaar yi bëri te yomb lool nga xam ne def bàkkaar lu yomb la bu ñu demee ba fu ñu fekkee ku baax bëri xam-xam ñu fekk ko fu ñu fekkee ku réer ñu jiital ko te loolu la sëriñ bi junju ca xasida googee ñu ñenn ñi wax ne moo ko bindul axiru zaman ta'dimu dimaani wa taxirul alim taqdimu jaahilin wa taxirul alim moo tax nag Sëriñ Tuubaa benn pexe la ci joxe woon bu ñu demee ba jamono toll fii Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi leen digal ngeen ni wéeru seen néeg yi tey noppi hada zamanu zamanu sukuuti wa zamanu luzumi lil buyuti jërul ngay bëri foo dem jërul ngay bëri xarit jërul ngay bëri lu bëri lu ci ëpp na nga ko defee sa biir kër te maandu te noppi yàlla na yàlla yéen a mën a jox